asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu leen di nuyu ku ci nekk tur ak santam di leen ñaanal yàlla sàkku ci yéen ngeen ñaanal di jéggalu suñu bàkkaar di ñaan ngeen jéggalu suñu bàkkaar yaa rabbi ci ay sayyidina sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla may nu jàmm su sax ak wér-wérle ak gudd fan gu ànd ak jàmm ak salaam yaa rabbi yàlla wàcc ay xéewal yu yaatu suñu biir dàqu na ñàkk ba faw ak tumuranke dàqu na lépp loo xam ne ak réer la ak ngëlëmaane dàqu na lépp loo xam ne luy yàq doomu aadama ak lëndëm te yàlla doon na sutura ci àdduna àllaxira mosuñ ci gàcce àdduna gàcce àllaxira mosuñ ci gàtt fan ak deewu mbetteel bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dar sub tay bi dañ koy tëral ci yàlla waaye nu jëm a xaaj nag yàlla boobu ñetti xaaj muy àdduna ak nit ki ak moom yàlla ci boppam yàlla fi mu doonee yàlla mooy bi fi dara newul yàlla fi mu sànnee kàddoom wax mooy bi àdduna amee yàlla bi mu amee jëmm mooy bi mu amalee nit ki mu nekk la nit kon yàlla ci boppam kenn mënta xam lu mu doon kenn mën laa décrire dëgg-dëgg lan mooy yàlla ba jeexal ko takk amaana xam nga ko kon mooy fu dara newul ndax fu dara newul nit mën laa xam ne man lii moo fi nekk te ndax gisoo fa dara te moom ma nga fa loo xam ne dafa niroog neen dara newu fa yàlla nga fa kon foofu la yàlla nekkee yàlla waxee kàddoom ñu dégg ko mooy bi àdduna bi ñu gisee àdduna fi yàlla amelee jëmmam ne sama jëmm mi ngi nii mooy bi ñu gisee nit ki bu fi nekkoon lay nit ki kon li muy jàngale mooy li nga xam ne dafa amul te kenn xamu ko li nga xam ne dafa weesu ak li nga xam ne nii ñëwagul moo tax nit di indi taarix histoire te nit dana wax ci futur du ñëwagul loolu mu waral loolu nit it dana wax ci li teew muy dundam te muy àdduna kon nit bu waxee ci li teew muy dundam nit dana wax par exemple ci li fàddu nit dana wax aussi li nga xam ne ñëwagul kon ñett yaa ngoog mu mel ni doomu aadama bi kon la ko war moom nit ki ndem xam na boppam mooy jaamu gi nga ko sant jaamu googu rek ci la war a nekk te moo tax kon koor gi bu ñëwee mi ngi def darsu yu dëppoo li nga xam ne mooy weeru koor ak li ñu santaane xam nga weeru koor moom moo weer yëpp ñoo yem ci yàlla weeru koor lañ ca santaane ci lu baax moom lañ santaane ci yeneen weer yi waaye amaan nag wute gi du dara lu may rek li nga xam ne dañ ko gàllu ci sunu loos nga xam ne ci melokaan yi ñu koy defee dana wuteeg lool na def ko ci yeneen weer yi boobu sere sax wuti na naam sax mais yeneen weer yi santaan nañ ci lu baax comme ñu santaan lu baax ci weeru koor waaye defin wi melokaan wo loolu muy wuteeg weeru koor bi nit ki ñàkk lekk ñàkk naan loolu ci weeru koor dong lañ ko tàmmoo ci lañ ko wax amaana yeneen bis yi ku ko ci defee def nga lu baax waaye ñàkk koo defit ñu ko tuddee lu bon waaye weeru koor moom ci ab julit foofu nga def weeru koor bu amul ngànt wii naa boo ko deful dañ lay tuddee ne kon def nga loo xam ne jaadul wala na waroo ko def kon mel ni kon nit ki ndegam xool na li ñu wax noonu kon nekk nit ki li ko war du dara lu may jaamu yàlla rek nit ñëpp li ñu war mooy jaamu yàlla dara lu may lu yar la ci yarin woo xam ne nii dangay xam li fi nekk ak li fi nekkul ak li teew loolu mooy mbir mi li fi nekk li fi nekkul ak li teew mooy li passé ak li ñëwagul ak li teew mu mel ni nit ki ñetti temps yi lañ koy jox moom nag pour mu mën a régler ñetti temps yooyu maanaam pour mu mën a defar ñetti temps yooyu fokk de génn ci ñetti temps yi dem fi nga xam ne temps amu fa bu demee ba àgg fi temps amul rek nga xam ne fi nga xam daal amul lenn loo xam ne lu ñu fay yëg la ak lu ñu fay gis la waaw moom dana mën a indi ñett yi loolu na ab liggéey moo koy joxe jëful nag waxin la waaye boo am xamee dégg ngi rek jëful liñ ci bëgg a wax daal mooy weeru koor waa ngi ñëw te buñ tollaa fii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla bi day wax ak ñoñam ay taalibeem ay saabaam takkal leen digg yi te góorgóorlu
lu raw la ngeen doon góorgóorlu te nit ki ne mel ni nit ki liggéey ba di war a sonn rek nga yaa ngi koy sawarloo mu gën a gaaw ci liggéey ba waaw di ko joxaat doole di ko mayat kattan ndimbal loolee nga xam ne am na ci melokaan yooyu loolee tamit yónni salaat dana ko defal ay taalibe wala ay saabaam kon moo tax man tamit li ma war ci yéen mooy dinañ jajj ndax daara ji du daara lenn de lu may daara jaamu yàlla daara jëf lu sell ak lu baax daara ji moom yomb naa xam folklore amu fi ak yi dajale def affaire caaxaan ak ay wax déedéet daara ji moom ku xam ak ñàkk xam nga ne moom jaam yàlla moo fi am képp ku bëgg yàlla te bëgg lu jub ak lu baax te bëgg a doon nit ak bëgg a dox jëm ca kanam da nga sopp daara ji te dana la neex lool ku bëgg leneen nag daara ji la mën a neex ndax yàlla moom daa bëri mbindeef bëri melokaan te bëri yoon yi nit ñi war a aw te loolu yëpp yàlla moo ko sàkk moo sàkk yoon yu bëri sàkk melokaan yu bëri te ku nekk war a aw ci aw yoon te yoon yi du wéet loolu la waaye amaan na ñun daal lan tànn mooy loolu kon nañu góorgóorlu ci waxtu yi xam ne koor gaa ngi jeex waaye ñun buñ jeexal benn xaal te buñ jeexal benn dëgg te buñ jeexal engagement bi amoon nañu yeesalaat góorgóorlu gi yeesalaat yéene yi fex koo àggale ci alhamdulilah ndax ci tàmbali ko bisimilah rahmaani woon bisimilah rahmaani ci leen tàmbali woon kon jeexatal mooy alhamdulilah ngeen góorgóorlu bu baax yokkaat sikkar yi yokkaat naafile yi wàññiwaat nelaw yi te yokk seen góorgóorlu ak seen ngëm ak seen yaqin war a yow 5 heures del yow 4 heures wala yow 4 heures de yow 3 heures voilà bu fekkee da ngay liggéey nag te xam ne loolu yëpp ab coono lay doon ci yow del yokk sikkar si rek moo gën bu wàccee rek fexe balaa nga tëdd nga fexe sikkar bu baax a baax a baax bu dee ba xam ne sikkar si dana të nga yokk ngoon xalaat yi voilà bu fekkee nag xalaat yi tëna la te it temps bi mayu la ko kon dal fexe di def lu baax te xalaat ci lu baax ci nit ñi te dañuy jëlee jàmm ku la tooñ nga jéggal ko te bul am ab noon donte sab noon am na noon te yaay nekk am noonam waaye bul am noonu yow nit ki noonu la taxul nga nekk kuy noonu nit ki loolu rek la kon nag ngeen góorgóorlu bu baax waxtaan baa ngoog bëgguma ko guddal ndax waxtu yi moo xaw a jafe lool moo tax ren darsu yi nekkul lu ñëw di ñëwaat day léeg-léeg am jot bi rek def léeg-léeg jot ñàkk noonu la waaye la ci amoon solo daal mooy dañ ci wax ne dégg ko te mën ko jëfee loolu mu am solo darsu yi moom bëri na bëriwul la ci am solo mooy jëf ji rek dañ ci xam as tuut ñu fex ko jëfe kon li ñu ñaax ci ak góorgóorlu ngeen góorgóorlu tey nag bëri lu ngeen di ñaan yàlla mooy laaj borom bi bëri lu ngeen di ñaan yàlla ci seen àdduna seen alaxira boo bëggee say aajo faj ci àdduna ak alaxira te bëri looy ñaan te moytu lu bon te gëm sa bopp te it bul mës a weddi sa mbokk voilà te bëri looy ñaan te gëm sa bopp te bul mës a weddi sa mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh